Ibrahima Diakhaté depuis Tawafal di yengu ci walu maraîchage nek paysan pilote en même temps nek à l'école de forage de Tawafal di yengu di defit pépinière fi ci forage motax ñi bëgg leena présenter li nga xam mom lañuy liggéey fi ci ci forage bi di walu pépinière dinañ ci def mbayum nana ci bidon yi dinañ ci def pépinière papaya dinañ ci def pépinière kani kani xéñ bi dinañ ci def pépinière kani salade bi poivron bi dinañ ci def pépinière batancé ay fleur ak ay pépinière garab yoyep dañ ko fi def fi ci forage bi en même temps dañ fi defale sessal nana diko ambalé tamit pour ñi ko ñi nga xam ñokoy ñom lañ jox borom boutique ligéy bobu naka ngeen ko defalé sessal yi ci commencé ci pépinière bi te mënu ñu léral ci diko ci zone la zone rek zone ñangaan bersi bokal bi bi na takku 100 francs ci ben ben bokal legi so ko jaay 100 francs wala koy may ding ko meuna xamni li may na ko may nga ko dara lu li moy nana ki ci bersi bi bersi bi li moy mante be face face ñata plateau la li ni set plateau la su defé ben goudi ñaari goudi ding ko mëna def ci quatre plateau ak day fekk humidité bi mu toyol day ñaan taw ko tégalé da ngay gën di tangal mu gën di tangal ak yeen day mesure 6 mètres su ma tay deug pour nga dag ko ela dag ko di dag ko wér ko fi fi nek ni li matu sax un quart ci plan matu un quart ci plan di mo wi mo wér ni lini ben un quart la mom la dag batay ci ben plan bi ci la nek ci la dagone yima ñëk defal ko bi dagat bi dag bi ta dess la ok legui li lo koy def li ni dama koy wër ba mu wum ma ki ko def def ko ay tax ko mi ça si la wër ça c'est bon ouais dang koy def ci sofa parce que c'est wa mom dañ koy jaay ci ñoom dañ lañ koy jaay pré à être conservé ah d'accord fi ñaata sacha nga ci mëna am bu féké nombre ci lool lañ nekk nekk ni ndax ben car bi mom lañu liggé ni ko door process yépp ci lay genn sacha yi mom lañuy jaay borom bitigi yu magi ah yu magi ok mom ñata ci nek 40 mo ci nek mo dañ dañ koy jaay su dé borom bitigi dañ ko joxe 750 mo mu jaay ko ben juroom da mu jaay ko ben juroom am ci am marge am dal ñata la ci wara mëna am
Chaîne là c'est vrai mais ben machine mo tuné cela veut dire que bu ngén démon ba tollu ci ben niveau bi ay machine la mais kon yeen buñu ñen jappalé emploi bi gaay di wax di ngén ci dougal sen ba ni ni suñu jappalé di état bi li président di wax né pour ñu créer ay emploi ci jeune yi dañu ci man lu bari fali ndax travail en chaîne la amna ko nekké toll ba di liggéey ñu nekk ci toll ba di liggéey amna ño xam ñokay dag tay di ko indi fi ñi di ko ni diko dagate pour war ko sesse ni koy sesse bokol ak ni koy xam ñokay ambalé kon yaakaana ni so xolé ndaw gi nga xam ño nek ci tol bi di digi bokku ñu ak ni nga xam ñokay dag ñew diko defal ba mu sel diko dagate diko wéer suñu wéré wa faré bokul ak ni nga xam ñoy def ambalage bi parce que ambalage bi gis nga di 4 personnes la ki nga xam moy dag di wéer lu mu gatt gatt nga am ñaari nit ño xam ñoy dag di wéer ñu nekk tolu lu mu gatt gatt mo am ñaari nit wala ñet nit ño xam ñaari wala
kon yaakaana ni tolu ñaari hectare ñaata hectare la fa def wala demi hectare la 0,2 rek demi hectare au moins dal mën nañu japp ni 5 minimum dinañ fa liggé ci tol bi production bi transformation bi lepp lu mu gatt gatt dina am 5 personnes alors que matul 1 hectare day manam liggé bi day dox liggé wo xam liggé bu scientifique la bo xam ni kenn ku nekk war nga ci mëna am gagné li nga war mëna gagné yoal ndaw yi ok bu ngeen paré jaay ko 750 so c'est par exemple so to jëndé plan bi manam tay dang koy évaluer lu mu doon sa tool yi da ngay évaluer plan bi lan lay jar plan bi lay nga jëndé ko 8000 lay nga jëndé ko sans dépend ci tool waaji mais su dé plan de plan bu 8000 da naka boko taxé da nga ci am da nga ci génn jël bari bari da nga ci am marge bu bari par exemple dama ci am marge parce que problème bi moy dama nek ben plan bi di ci ta agalu ko mais tay soko la fere l'air na ma di mon nga ci am au moins 20000 da koy jëgé dé so wi jëndé 8000 man ko jëndé ben kon dal soxla ngeen ko len jappalé pour emploi bi gëna bari waaw parce que ñu ko ñu jappalé dal pour que ñu mëna taxaw ñu créer emploi ci popular en somme yow ko le dég yaay wax ndaw ñi nañu déllu ci souci secret ba